toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyu waa commune Biscuiterie yëpp nuyoo bi nag sunu monsieur le maire laa ciy jiital Mouhamadou Djibril Wade moom mi nga xam ne coow li moom la. ba dayu daara laata commencé daf ko commencé ci croix rouge waa croix rouge bu ñu xëyee jouru tabaski tëj seen kër nekk ci xale yi jënd leen yére jënd leen dàll jox leen ñu lekk jox leen ñu naan. monsieur le maire nag mooy maire boo xam ne dara ñoru ko dara yëngalu ko lu dul lislaam sunu ma ñee daje tey ba ay baayu daara di génn ay ndayu daara di génn yàlla ak sunu monsieur le maire ndax moo ñu dooleel tey ñu fi taxaw conseil yaa ngi fii ci biir fédération de femmes ñi ngi fii ci biir seen présidente bàjjanu gox yaa ngi fii ci biir mboolem ku dëkk commune Biscuiterie yaa ngi fi mais xàmme woo kenn ndax diine rek a leen ñor ñëpp a summeeku lu mot weeru yàlla ñi ngi ci dox ñi ngi ci wax pour bégal doomu aadama yi nga xam ne gisuñu seen ndey gisuñu seen baay dañ leen bàyyi ci daara yi te gisuñu kenn ñooñu tax a jóg ñooñu tax di sonn président fédéral kii yaayu daara yi Adja Umuloom dañ koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla mu bokk kook Adja Khady Ba commune Biscuiterie waa kër sopp na bi bu Oustaz Alla Ñang Adja Khady Ba jiite leen moom it muy nit ku baax Adja Umuloom nekk nit ku baax yàlla boole leen ndax képp ko bëgg lislaam ñuy dox ba monsieur le maire boole leen ci lislaam ñooñu bu ñu àndee bu ñu liggéeyee liggéey ba dina dox may gërëm nag sama mag sama xarit muy Ndey Astou Dramé nga xam ne yàlla daf ñu boole commune Biscuiterie ñu yàgg lool ñu yëkkati organisation teg ko ci sama loxo maag moom muy sama mag te yàqu ci dara mënoon na maa faqasal wala mu galgal ma ndax fii kenn nekku fi xale loo xoolee nit xam na ko loo jëfee nit xam na ko waaye mu baax lool rek xam ne lislaam rek a ñu tax a jóg. ñi ngi ñaanal Oustaz Aliou Niang docteur Alxuraan ndax ñun ñii kat mooy sunu njiit man de dañuy sant yàlla ndax ba ñuy doog a commencé bari wuñu woon de waaye xam nañ ni jullit yaa ngi fii ci commune Biscuiterie ak waagu ñaay ak benn tali depuis ba ñu commencé ndayu daara ba léegi ñëpp a ngi génn dañu bëgg na génn gi ñu génn mu gën a yokk ndax képp koy liggéey te liggéeyuloo sa borom rek la ngay liggéey yàq nga ko tey nag mooy sunu 3e édition pour ñuy toggal ndonga daara yi waaye nag at mu not muy gën a yokk dañu ñaan yàlla comme fi fekk déwén rek bu déwénee mu gën a yokk ñoom Ndey Astou Ndiaye ñu ngi fi woon daaw ren dañu feebar waaye nag ay nitam kenn desul ajaratu Ndey Maguette Dieye doomam dafa wasin moom it mu bokk ci bañ ko sosee ba léegi waaye nag ay nitam ñu ngi fi. nga xam ne xamaguñu dara sax am na ci mag ñoo xam ne ña nga ca daara ja di jàng talaata bu jotee léegi ñu fer ijji ndax moom dara ñoru ko dara yëngalu ko l'islam rek a ko ñor yéen ñu taxawit maa ngi leen di gërëm di leen sant Moussa Fall sama doom yàgg nañu def lii yàlla nañ ko yàgg di ko def yàlla dooleel la kàttanal la ba liggéey bi gën a yokk ñu lay dégg fu ne ndax yow dangaa bokk ci man sama doom nga njëkk may njëkkee jox ko teraanga kon du tey kon Fall yàlla na yàlla saxal liggéey bi. waa asalaamaaleykum maay Adja Ndiaki Thioune di secrétaire général bu nabi bi di vice secrétaire général bu bis bii nga xamante ni mooy bis bi ñuy def daara yi di jàppale xale yi mag ñeeg ndaw ñi. bis bi tubaar fakkaat la macha allah si diine rek la war ñi nekk di jàppale taalibe yi toggal leen jox leen ci bis bii nga xam mooy bisu tamxarit gi ñu barkeelu lekk ba suur naan ba màndi tubaar fakkaat la macha allah waa daara yi ni ànd seeg sunu maire monsieur Djibril Wade mi nga xam ne tubaar fakkaat la daa fonk commune am fonk diine fonk lislaam ni ànd seeg nag Adja Umuloom yaayu daara ku fonk daara ku fonk diine ku fonk lislaam ànd kaak jigéenu commune Biscuiterie yëpp
ngir bégal xale yi daara yi kon lii yal na ko sunu borom mottali ni ànd ceeg nag oustaz Aliou Niang docteuru alxuraan mi nga xamante ni tubaar fakkaat la ñoo nekk ci commune Biscuiterie yi àndandoo ñëpp tey jii kenn toogul sa kër takk sunu ndigg ànd liggéey commune Biscuiterie gi. troisième baa ngi ni ngi ñaan yàlla ak yonent bi defe naa ni ku fekkee daaw boo ñëwee ren dafa yokk te xam naa ni lii amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ñi ngi naan yàlla ak yonent bi lii yàlla nañu ko teel xale yii ni jug nag ci daara yi di leen ko bégal yàlla na ko sunu borom nangu képp ku ci def sa ñaq ak képp ku ci coonawu yàlla na sunu borom fay si darajay yonent bi waa tubaar fakkaat la dangaa laal fu sensible loolu mooy ci commune Biscuiterie sociale fii la fekk baax ndaxte ni ngay gis ne ay zone la zone benn tali baa ngi ne Adja Khady ba nekk fa présidente di dox si social sopp na bi baa ngi nii dox si social Adja Umilo ma nga waagu ñaay di dox social ñoom day asuñe na ngay nekk ci cité Bissap di dox si social parce que social bi fii dafay yàgg ndax tax ki nga xam ne moo nu fondé mi maître Ablaye Wade ci loolu la nu yar kon nag commune Biscuiterie lii moom dafay yàgg dimbali dineen dimbali ci kaw dimbali si suuf te ñaar ak ñett du ko xam ci askan bi fiy dund ba pare après nag ni daal di dem nag sa daara ya bàyyiwunu fenn fépp ay baax waaw di wax nag yeneen communes yi nga xamante ni lii defagun ko ñu roy ci commune Biscuiterie ndaxte defe naa ne nag gaa yëpp suñuy njaboot lan war nañu sóor ñëpp woo nañu fépp foo xamante ni jigéen mi ngi fa góor mi ngi fa na fa ndeyu daara yi taxaw na fa daara yi alxuraan yi taxaw na fa dimbali xale yi taalibe yi taxaw ci loolu daal lay def appel mbooloom kuy jigéen di góor ni ñëw jàpp ci lii commune Biscuiterie moom ni ngi seen 3e édition te macha allah tey ren gii ku ñëw xam nga ni yokk nga mbana yaa ngi tege bagage yaa ngi tege waaw damay jiital remercier bi sunu maire di ko wax mention spéciale parce que lii yëpp moom la ndax commune tamit loo cay def na neex maire moo njëkk a jiite yëkkati dërëmam def ci ne ànd seeg nag oustaz Aliou Niang docteuru alxuraan bi nga xamante ni kenn mënu ko fay nag kenn mënu ko fay lii may wax Adja Umilom mii xam na ci dara fonk na jigéen ñi dina leen jàppale ci alalam dina leen jàppale ci diine ak ay say njaboot di leen jàngal alxuraan dina nu dimbali fii ci social ñëpp macha allah kon ñooñu ma may nag gërëm jigéenu commune Biscuiterie jigéen yu am jom jigéen yoo xamante ni ku leen woo ci kaay baax kaay dem ci diine kaay dem ci lislaam macha allah kenn gënu leen ci bi nu tàllalee loxo woo jigéen commune Biscuiterie tey kenn toogul sa kër ndax lan fonk diine fonk lislaam fonk alxuraan macha allah yal na yàlla laf cat gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp ku lim juum. Adja Umilo ak ñuy gërëm waa Biscuiterie yëpp jiital monsieur le maire wax dëgg yàlla dara manqué wu commune bi yëpp ñëppay génne seen alal di ko ci def parce que lii rek mooy àdduna amuñu lu dul alxuraanu yàlla parce que loolu lañu xam si lañu judd si lañu naat lii rek lañu xam waaw. bi mooy ñaata yàlla di gërëm ñëpp ànd ak suñu waa koñ waa am te yàlla tax yëpp ñu ngi fi. waaw loolu dinañ ko wax après. waaw bi mooy ñaata yoon ngeen koy def. bii mooy 3e édition. bi mooy 3e koy def waaw. daaw gis nañ ngeen def 6 mbana ren ñaata mbana ngeen def. ren def nañ lu ma 10 mbana. 10 mbana ëpp na ko sax. parce que waa ñaay def nañ ñu si def nañ 5 macha allah def nañ 5 mbana ren. waaw di ñaan rek ñu yokk ca kanam. waaw. ñaari interview de moo fi am. waaw di gërëm suñu oustaz Alla Niang lépp moom la ak Adja Umilo. ah suñu tube la ñu toog rey nañ suñu nag jël suñu yëpp mi ngi ci biir dara jeexu dara manqué amul dara lu manqué togg suñu añ. ñan ngeen di remercier.
ah ñu ngi remercier monsieur le maire de la commune de lu am moo jiite lépp di ci teg Oustaz Alla Niang di ci teg Adja Oumou Lom la présidente di ci teg Adja Khadiba di gërëm commune bi Biscuiterie yëpp di gërëm waa ànd te yàlla te sama waa association bi nga xam ne su ma ko duggee ci Ndeye Daara yàlla ak Adja Ndeye Diop yàlla na xippee ci daaw si yàlla mais Ndeye Daara ak bàjjenu gox lan mooy différence seen différence Ndeye Daara ak bàjjenu gox presque nañoo Ndeye Daara moom daara ji rek a koy waaw di def social di jox taalibe yëpp di leen toog so di leen jox ndey di leen yóbbu ñuy faj bàjjenu gox tam presque loolooy liggéey mun nañoo waaw sama bàjjenu gox a nga ne Adja Camara waaw bàjjenu gox fii présidente Adja Marie Camara la ak ñi mu àndal yëpp kon bàjjenu gox ak Ndeye Daara mën nañoo bokk liggéey. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.